délégué Amar lañ koy wax saa yuñ ko masaane gis budul ci showbiz bi ci wàll mi muy àndal Cheikh Amar lañ daan gis mu di ko défendre ci plateau yi nee na nag dafa xëy daal gis benn waaye bu ñu convoqué mu jaaxal ko lool nag mu woo ki nga xam ni mooy Cheikh Amar wax ko ba ko Cheikh Amar waxee nag lañ waxtaan ñoom ñaar ci seen biir Abdou Top dagg na ko Alaaji Mouhamadou Diouf tegal ñu ko. waaw xam nga barki démb dañoo jàpp ko naan Bamba Faye ñu jàpp ko ci gendarmerie Wakaam fekk am na ay jamono ñu waxoon fi cambriolage kër Cheikh Amar ñu jàppoon ci ñaar daal leen di bàyyi au niveau de procureur ci tribunal bi ñu demee ñu bàyyi leen waa Wakaam ñoo leen jàppoon yor enquête boobu barki démb ñu toog ñu ni jàpp nañ ko naan Bamba Faye ma yëkkati sama téléphone woo Cheikh Amar ne ko mag ji na nga def mu ne ma sawa ma ne ko way sawa alhamdulilah ma ne ko damaa dégg ñu ni dañoo jàpp Bamba mu ne ma yow yaa ci topp ma ne ko yaa mën a fen mu coupé téléphone ndax dégg nga ma baatu bi yaa ci topp googu nag traumatisé ma jooy sax après jooy naa ma ni Cheikh Amar moom wax lii àdduna doy waar sama bakkan joxe naa ko ci mbedd mi ndax Cheikh Amar ay nit kar nañ ma ndax Cheikh Amar ma jaayantee lu ne ma xeex ko lu ne ma def ko ndax Cheikh Amar kon kooku tey moom laa woo téléphone ci mbir moo xam ne jàpp nañ koo xam ne ci ñun la nekkoon di liggéey te mosu fee def lu ñaaw moom Bamba Faye moomu défense bu ne jël na ko ci Cheikh Amar jël alalam di def ci Cheikh Amar bu nu ko jàppee te ñu bokkoon noonu moom bërëbu liggéeykaay bi mu daan jàppale sama mag ma gis fa lu nekk am naa sañ-sañu yëkkati sama téléphone woo Cheikh Amar baatu yaa ci topp googu nag metti ma ci dimanche gi benn commandant woo ma ne allo mu ni ma man la commandant Wakaam ma ne ko waaw ba jàmm la mu ni ma noo dama laa soxla ma ne ko yan circonstance nga ma soxla dama am plainte wala da nga ñoo fa convoqué wala lan la mu ne ma non man maa la soxla ma ne ko wax ko ci téléphone bi mu ne ma non du ma ko wax ci téléphone bi ma ne ko waaw kon man bu fekkee plainte nga ma laa fa am ki ma plainte zone bi ma dëkk xanaa foofu la ma war a déposer plainte bu dee damaa bokk ci benn enquête boo xam ne sama tur dafaa ne procureur dina bindu lettre ne dem leen ngeen woolu délégué Amar loolu yëpp jotuma lettre bu jógee ci procureur jotuma lettre bu jógee ci gendarmerie ki fee fa la wala nangam te ñoom sax buñ demoon ba soxla ma amuñu sañ-sañu dugg zone bi ma dëkk te déggoo wuñ at waa gendarmerie bi nga xam ne mooy sama zone ñun jànguñu nag waaye xam nañ astu ci li nga xam ne moo di droit te it réew mi ñu ne dañ fee fal ñoo xam ne ñun dañoo bokk ci xeex muy Mouhamadoul Bachir ak Ousmane Sonko fal gi leen fal naqar yu mel nii dong moo taxoon ñu fal naqar yu mel nii sénégalais yi di dund moo taxoon ñu fal Diomaye naqar yu mel nii sénégalais yi dund moo taxoon ñu fal Ousmane Sonko te it man séenaa lu bëri ci loolu Pastef kon bu ma demee ba naqar yooyu ñu ko doon xeex ñun ñu war a ñëwatiku di ko tegaat suñu kaw faaw ñu génn dénoncé ko man reyu ma nit nekkuma ci crime violé wu ma sàccu ma bu ma soxlaa tey dimanche la lu tax bàyyiwut ba lundi mu woo ma ndax dégg nga maa ngi lancé nag message ministre de la justice di Ousmane Diagne di sama nijaay lancé message bi ma koy lancé message mooy sa jub gi man dama kaa xam avant ñu lay def nii te it buñ la tegee ci bopp réew mi pour nga jiite lii di justice say employé ñëpp buñ royee ci yow dëkk bi ci yoon lay teg ndax mi ngi noonu moom mi nga xam ne mooy délégué Amar Assane moom nag souvent la ñu daan gis ci télévision yi ak rajo ak site internet bi saa su xëyee di jàmbat ak wax jaay doole gu ñu teg Cheikh Amar lu nekk ñun ñi sax boo fàttali ko invité nañ ko ci ngeen bokk bu yàggul mu wax yu bëree bëri ba génn ay texte yu bëri wax daal Cheikh Amar jaay doole guñ ko jaay doole lu bëri xëy na daal ñu jàpp benn waay mu dem di ko informer Cheikh Amar di laaj Cheikh Amar ni ko yaa ciy tegu ca loola ñaari fan wala 24 heures après am ko woo téléphone di ko convoqué gendarmerie ak la ca tegu mu jàpp ni nag dañ ko bëgg a jaay doole jiiñaale ko càcc ga amoon kër Cheikh Amar boole ko ci loolu yi daal moom la teg ci taabal ji bàyyi waaw am na solo délégué bokk na si ñi nga xamante ni dañuy topp Cheikh Amar di ànd ak moom si otoom wala di ànd ak moom si këram wala di dugg si biir këram di dugg si moom daal kooku nag yaakaar naa ni nit da nga bokk ak moom ndey ak baay problème am police bu ñëwee bu la laajee nga ne ma ak diw ñoo bokk ndey ak baay wax ba pare police mën naa dem ka nga bokkal ndey ak baay mu dem jëli ko wala ñu convoqué ko kon nag waruta sukkandiku ci ne sama xarit laa wala ñi wala dama ko doon woo di ko ceytu ba xam ci laa xamal na ne man ci laa jëru ko te délégué moom boo ko digloo muy wax ci Cheikh Amar boo ko nawoon da ngay dindi nañ ko nawee woon da nga koy dindi da ngay ba mu set boo ko nawoon nga xamante ni dafa doonoon bëkk néegu Cheikh Amar bu Cheikh Amar daan wax sax moo koy bëgg a jottalil Cheikh Amar daawut nangu sax mu jottalil ko ndax fi mu ko tegoon Cheikh Amar daa am fu mu ko tegoon waaw def ko muy mbokk defu ko woon ab taalibe defu ko woon ab garde corps defu ko woon ab dungurukat defu ko woon kuy wër si plateau yi di ko waxal lu baax doomam la donte moom moo ko doon defal boppam nag li ma wax ni moom moo ko doon defal boppam mais su ma Cheikh Amar masaan di wax sax bu ko dee jottali Cheikh Amar daan ko déedéet day woo keneen ni ko kaay ka nga xam ne am na métier ndax jottali bee dafa am ñu ko def métier Cheikh Amar day woo kamiy métier am ni ko jottalil ma ni ko yow bu jottali
li nga xam ne mi ngi ko doon def it da ko doon def te Cheikh Amar santu ko néew ko woon demal si ay plateau défendre ma néew ko ndax Cheikh Amar si lu leer la nekkoon. Cheikh Amar si lu leer la nekk di liggéeyam jàpp boppam liggéeyam jàpp boppam. bàyyi tolof tolof mais lu leer loolu moom la ñu Mour Amar daan wax. ah saa yu ma saa na ñëw dañuy wax ñu Cheikh Amar. waaw léegi nag tey jii bu ñëwee bu lu lëndëm am. lu lëndëm la moom muy ceytu ba xam ci lu lëndëm li bokk naa ci wala bokkuma ci. non dafa war di laajte. lu muy laajte. ah yow diw damaa déggu nii jàpp nañ ko nga ni ko yow yaa ciy topp. waaw loolu la warutoon am warutoon a dégg sax dafa war na affaire yi waroon na see xam dara wala mu ñàkk saa xam dara wala ñu woo ko annoncé ko ni ko Cheikh mu am mu ne na mu war a mel Cheikh dana ko woo ni ko man sama kër sàcc nañ fi nangam démb wala sama kër nangam mais lam doxalee moo war a lii am te neex naa la fii yow son yi bu am nga fi élément boo fi indi woon nga ni. am na koo xamante ni da doon day dëjël baayam ñu nekk si dëj bi di jooy ni kii ñu ñi ñëw di ko jaal nes tuuti police daal di jàpp si mbagg mi ni ko jógal yóbbu ko. waaw ndekete moo rey baay ba bu dugal bopp ba sa teen ba. waaw kon nag ju caagee nu mbokk ak jege xarit tax duñ la woolu lu munta ñàkk la ñu woo ko si yoon la fa am ñu laaj ko ndax daana fa dem rek comme que daana fa dem rek war nañ ko mën a diglu si li xew bu fekkee taq na ci nam ca taqee ñu xam bu fekkee taqewu ci ñu bàyyi jàmbur mu dem mais yoon gi woo gi moom dafa war a am. mais woo gi niñ ko jaarale moo jaarut ci yoon. jaar wooguñ ko de. moom nee na dafa yaakaar rek moom xamul ba xam man maa ko pelenteem déet. non comprendre de dañ koo woo ab gendarme moo ko woo. moo tax ma ni. xamul ba xam man mii maa ko pelente wala xamul si dara. nee na ab gendarme la ko woo te gendarme bi ko woo Wakaam la dëkk te Cheikh Amar soriwut Wakaam kon njort na ni Cheikh Amar a ko pelente loolu dong la si am de. waaw bu ko seex ne yaa ciy topp. waaw mu xëy ñu woo ko. waaw ba tey xamul ba xam moo koy kii ak nit léeg-léeg nit wax la dara nga ne ko yaa ciy topp. waaw mais zone bi ko woo itamit nee na waruñu ko woo. non pour gendarmerie mi ngi mel tey ma jékki-jékki rek police yëmbal woo ma. waaw police waaye gendarmerie am na droit woo la zone boo mën a ne. am na droit waaw te police tey jii mën ngaa nekk yëmbal nga def dara ñu pelante la. waaw moo du loolu mën a nekk gendarmerie. gendarmerie fu ko neex. gendarmerie bu la neexoon tey jii ñu. fu mu neex. ma ni gendarmerie comme ça tey jii. ma yaakaar loolu section de recherche. non xalal exemple. section recherche bu Wakaam la di section recherche la di Wakaam section recherche la. bu Wakaam. d'accord xolal bu fekkoon tey jii ñoom am na ku ñu topp mu nekk côté Passy mën nañoo woo bu Kaolack police Kaolack wala gendarmerie Kaolack ni leen dem leen lijjanti bu ko defee ñooñu dañ koy lijjanti téye ko Kaolack buñ ko soxlaa dañ naan indil leen ñu ko. kon fuñ ko mën a woo daa war a wuy ji li am problème mooy ay fii lañ ma war a woo ak côté bi ak zone bi déedéet nekk si lu leer fuñ la woo demal nga wuy ji. bu fekkee li nga koy taqal ma nga ca mu leer bu dee du ca mu daal di leer mais daal na xam ne Cheikh Amar kilifa la mbokk la deret la tey kilifa la. kilifa nag boo ànd ak moom am na noo xam ne boo ko waxee nit ñi dañ génn si yow. nit ki boo ànd ak moom muy neex nga rey nit sax maar day taal yi waroo mën a toogaat mukk naan ànd na ma ak moom def dara. ak ànd na ma ak moom suturaal ko am na lu ma ko xamal ak dinaa wax ak yooyu lan lay jëriñ. waaw mais itamit da ngaa war a nangul délégué ni bañ ko xamee ba léegi. ci défense mais ku ko def loo xam nga ñun ñii man boo gisee fi ñu xamante bu dee yaa ngi fàttaliku. dañoo defoon benn émission ci xale boo doon accusé Cheikh Amar ci entreprise am de liggéey. ñu xëy suba délégué ñëw. bi mu ñëwee ni moom dafa bëgg a tontu après ça laaj ma est-ce que délégué la ma ne ko est-ce que Cheikh Amar la ma ne ko non mu ni ma. comme xale bi délégué Cheikh Amar la tuumaal. na Cheikh Amar ñëw tontu. mais délégué fu mu mësaan a gis ni tuumaal Cheikh Amar bu xëyee dana solu daalam dem. mais loolu liggéey la. léegi nag boo xëyee liggéey loolu liggéey la laa. société la di. lan société la. société tontul nit. non ma nga. société la di. baayam la. sëriñam la man ni société la sooy. waaw mais baay yow yaa wax fii léegi nga ni non xaaral yow yaa wax fii léegi la yow yaa taxaw wax fii léegi nga ni. baay la maanaam da koo sàmmal dignitéem. ba buy jotli sax day woo kii liggéeyee loolu. Cheikh Amar loola Cheikh Amar la. waaw mais kii lii la def liggéey. da koy liggéey. waaw comme ça boo laalee Waly Seck maa ngi si sa kaw boo laalee Cheikh Amar maa ngi si sa kaw yow loo ci tuddee Waly. ah moom moo koy wax di nee na ku laal Waly maa ngi sa kaw loolu boobu liggéey ban liggéey la boobu société la te mu ngi si créé ay emploi. ah mais pourtant yow bi nga ko daralee fii da nga ne ko yow gis nañ ni Cheikh Amar ni nga koy waggaree di ko jàppale di ko taxaw. waaw mais liggéey la tey jii li ma wax day toog di la seetaan boo tuddee Cheikh Amar mu jóg dal si sa kaw bu noppee yónnee ko ne ko kii da doon fonto waa yemale naa ko. ah noonu la demee. ah liggéey la damaa xam gaay kii da doon fonto waa yemale naa ko mu ne ko waaw góor moo la wax loolu. mu ne ko waaw góor moo la wax léegi loolu nag fekk non Cheikh Amar xam nga moom li mais moo la wax loolu. ay affaire yi jàppale ndax mi ngi naan man joxuma musuma may lii ak nii ak nii ak yooyu Cheikh Amar ñëpp xam nañ ne jàppale waate bërki démb la ne dunguru ya nga fa daan gis mbër ya dañ fa daan rang artiste dañ fa daan rang léegi kenn ñëwatut léegi man maay dem léegi yow yaay dem
léegi ji ak sàcc am na fa gendarmerie wala nga ne lu tax ñu may woo soon boobu demal nga wuy ji joxe hélas. mais Assane yow day nga war de. moom laa àndal de. ko àndal. délégué. non Assane bal caaxaan na yow tamit. baax na dem wuy ji rek dana leer. ok mënuñu koo ñàkk diglu de. loolu de maanaam mën na jaaxal ku ne ci sa àddina maanaam ngay défendre nit di taxaw ci mbiram ba xëy. am lu metti koo xam nga woo ko ni ko diw de dégg naa ni dara da koo dal nga ne ko li ko dal de yow mii yaa ciy topp. loolu mën naa bañ a neex ki nga koy tontu directement. tax na nag mu def vidéo daal di dénoncer jaay doole guñ ko bëgg a def ndax biñ ko wooyee ni ñu ko convoqué daal jàpp na ni anam yi ñu ko bëgg a defee sax jaarul yoon. waaye. waaw xam nga nag ci Cheikh Amar laa gëmee ni moom kenn du créer milliardaire. kenn du. milliardaire moom. di ko créer moom kii wut xam nga Ablaye Wade daanaka ci ñi nga xamante ne bii ubbiloon na ay buntu Cheikh Amar ba li mu gañe ko ci nguur Ablaye Wade mu am lu bari mais gis nga fi mu mujj daanaka ay biram parce que boo seetee nit ñi niñ ko tegee woon choc Cheikh Amar gauche Cheikh Amar droite ñun ñëpp tey gent nañ ñi ko daan tuddatuñ ko gars yi moom kaay lekkale ma sama alal ji moom koo ci woo mu ñëw waaw waaye nag bés bu ñu demee ba fekkatuñ fa dara tamit dañuy dem rek bala fa loolu baaxul parce que par exemple saa yi ñi nga xamante ne bi keree nga leen ña kay milliardaire day am ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey ci seeni mbir mais bu ñu amut capacité ak yooyu pour te alal ja toxal ko tem bu yëf ya dakkee rek pexe dootut am. créer milliardaire ban avant. xam nga nguur yi Macky Sall tamit ci créer milliardaire yooyu la nekkoon. ba pare daane ko Macky Sall ko créer ay milliardaire te ba noppi maanaam ay milliardaires politiciens la ñu doon quoi. yàq yeesu yoo xamante ni politique moo leen di créer ñu créer seeni milliardaire bopp. loolu moom ñëpp gis na ko moo tax boo fekkee ne nguur moom dafay bu ñëwee rek na jéem a dimbali secteur privé bi. ñi nga xamante ne bi am nañ gis-gis. mu def jéem a fexe ñooñu nu ñu taxawee. loolu defe naa mooy li ëpp solo quoi que ni parce que dañ ko doon compter am ci nguuru Ablaye dañ ko doon compter ci bilan bi. waaw Ablaye da nga ni ay milliardaire la créé diw nii dañ ko doon wax. dañ ko daan ndamoo. te loolu moom dafa wan ni rek amul njariñ. léegi nag bu ñëwee ci waa ji songay bu. Cheikh Amar pourtant waxut benn wax bu amagum problème. léegi nag waa ji moom ndax dafa xam lu ñu xamut ba tax moom mu am problème. dafa am lu ñu xamul mooy daal. waaw bu dee da ngay ñëw ci kër. yow ak Assane mi bu ngeen ñëw sama kër. ma jekki-jekki ma ne ñu ne sàcc nañ fi. nga woo ma ne ma jàpp nañ Assane. waaw. ma ne la yow moom de yaa ciy topp. waaw. yaa ciy topp boobu parce que Assane téye nañ ko. wax dëgg yàlla te ñoo àndoon. yaa ngi dégg. yaa ciy topp. oui. cela ne veut pas dire que ni bon taq nga. moom peut-être ñu ngi ci enquête. kon Cheikh taqalu ko. non nekk non mais diw boo ne ko yaa ciy topp. waaw mais yaa ciy topp mais xam nga tey mën nga ci topp boo demee ñu laaj la parce que mën nañ la entendre. parce que yëf yaa ngi ci enquête. waaw mais ça man tey su ma la sonnalee ñu am fu ñu jaar maanaam yow sa tontu ci man yaa ciy topp loolu dafa diis de. danaa war a wax dëgg. déedéet danaa war a wax dëgg. non léegi exemple tey mënoon naa wax sooy bu man de xibaar yi ma am. déedéet kii de nangam mais. déedéet sooy bu yow yaa ciy topp. léegi ma yàgg laa fekk na sonnal nga jëf yàgg loo laa xamante ni yàgg laa moom la bëgg xam nga ku la laal ma naaw ku la laal ma loolu jóg yëpp tey. nga ne man lii nga mën a defal lépp nag kii ñu jàpp yaa ci topp. waaw yaa ciy topp. waaw nga ne ko man amul benn problème man kay maa ngi déglu. nga ne ko man kay boo ma bu ñu ma wooyee léegi mu waaw fu ñu la woo nga wuyu. leeral parce que yii nga xamante ni moom la def nii tey. maanaam loolu ci enquêteurs yi seen xel day dawaat ci leneen. parce que buntu yooyu yëpp moo ko ubbi. parce que ñëw na dugg ci buntu dugg na ci patriote yi. waaw foofu la ko yóbbu. yóbbu na ko foofu. yóbbu na tamit nee na ministre de la justice sama nijaay la. non moom patriote la. waaw mais fi mu yóbbu yëf yi kañ la ko doon. Assane man laa jumale di génne sama kan la doon patriote moom doon. waaw mais Assane léegi Assane man ngaa génne sama wax wala léegi doo génne. non c'est que fi mu yóbbu yëf yi yëpp baaxul. waaw comprendre nga. maanaam xam nga tey man c'est toutefois que ni ma sentir ni cling naa. man awma jafe-jafe quand même. lii mooy li xew loolu man jàpp naa ne man lii man du ma ci lenn. ah oui comprendre nga. ka ma njëkk a woo sax damay dem wuy ji. ah oui
boo waxee ne ma ñëwal damay ñëw parce que damay bëgg a xam exactement. bu dee kañ njëkk a woo dañ ko woo bu jaay fekkee ko ne doole man am naa xibaar pour jox la pour mu dimbali la ci enquête bi. ma jox la ko parce que ba tey mën naa dimbali Cheikh. mais alaaji woowuñu fi nit ba taay ci lu dul yoon jaay ko doole tëj ko. non waxuñu waaw na dem bañ jaay ko doole moom na dem bañ jaay doole. non moom dafa gis ni ki ñu jàpp maanaam ki ñu téye. waaw gis na ci jaay doole. ki ñu téye luñ ko téye. comprendre de. est-ce que ki ñu téye tudd ko. bàyyi ko rek tuddul kan. moom. xamu si dara de. xam nga dafa am yu bari yu ci nekk mën na nekk tamit ne dañ ko soxla moom. pour leeral leneen. mën na am moom li muy jàpp yëpp xam nga comme wuy jéegut. mënul xam ñi koy woo lan lañ koy doyee. parce que wuy jéegut. moom léegi moom xelum boppam la nekk. léegi nag ci xelum boppam dugg na fi ci patriote yi mi ngi ci biir patriote yi. ci xelum boppam mi ngi ñëwaat di indi ay nijaay ak ay mbokk ak yooyu pour ku ko jàppale. ak naan nit ñu bari maa leen dugal kon lan moo xew ba tax. non bu dee ci côté patriote moo kii keneen ki suñu benn waa ji ki ne ci waale nu mu tuddati ki daan simbu. Ndiaye Rambo. moom ak Ndiaye Rambo daanaka gis ci manifestation moom ak Ndiaye Rambo moom mais kii waa xaaral non dama ne moom ak Ndiaye Rambo moom. Ndiaye Rambo moom patriote. waa xarit lu rek. moom ak Ndiaye Rambo laa ci jamono bi réew mi tàng. waaw man gis naa ñu wax ba tey défendre Ousmane Sonko. waaw loolu défendre Ousmane Sonko. waaw loolu moom gis naa ko mooy défendre dëgg rek. même jour bi Waly Seck demee gisante jeeg Amadou Ba ñu naan da koo jaale jaalewu ko. moom ci même jour def na vidéo di wax ci jaay doole gi di jaay doole Ousmane Sonko. loolu man daan naa ko gis waaw mais xam nga. mais moom nee daa dugal ay patriote yu bari ma wax la leen ci àddina soñ bu du caagi ni da ngay nekk patriote rek mën ngaa dugg ci lu ne tamit. xam nga loolu yëpp. kii laay leeral mais c'est que dafa am problème rek bëgg a xam nga moom tey. patriote seen yoon nekku si. moom tey dafa war a génn ci samay wax. non patriote seen yoon di seen nekkut. moom dafa war a gën a am njort bu pour rafet. leen woon a tudd sax. dinaa la prononcé de moom dafa war a gën a am njort bu rafet. ci wàllu yoon. ginnaaw patriote. parce que le fait que justice bi ci jëmmi boppam xam na ni maandute mi ngi fa. jaay doole yooyu doxut. comprendre nga parce que ka ko jiite. mooy ki ñu jàpp wax na ko. donc loolu mooy bi nga xam ne mooy ki maanaam daal. mooy ki ñu jàpp moom dafa war a dem wuy ji rek. waaw kay bañ a xool soon dafa am xibaar bu ma lay jox noonu moom laay wax léegi maanaam ki ñu jàpp mooy Bamba Faye moo nekkoon garde corps Cheikh Amar. waaw Modou nee na bi ñu ko jàppee léegi maanaam mbir yi def na ñetti weer. bi ñu waxee mbiru waaw bi ñu cambrolé affaire yi ba léegi def na ñetti weer. moom lañ ko convoqué ay yoon wuy jiwul ci circulation bi lañ ko jàppee yóbbu ko. waaw moom ci léegi enquête boobu mooy wéy ci li ma xibaar yi moom la di jox. ci enquête boobu mooy wéy. waaw ki ñu jàpp garde corps la woon Cheikh Amar. ok waaw ok. waaw voilà waaw loolu yëpp daal en tout cas daal li am solo mooy mën naa am dañ koo soxla ngir mu leeral. loolu léegi la. maanaam moom li man nag li tax mu ñaaw njortu man moo ma jaaxal. gaa yi dugal naa ay patriotes yu bari si si gaa yi neen tey jii Sadio Assane ñoo bokk idée ak ay angle. ah déet mais moom yow ni nga ne woo nañ la nga naan patriotes yu bari maa leen dugal si xam nga man sooy bu fi dool ni ginnaaw yàlla dogal na moom woo nañ ko. ma dem rek leeral woo nañ ko. yaa ngi dégg yaa ciy topp cela ne veut pas dire que ni parce que bu fekkee ne am nga lu leer nañ ci li nga xam ne moom lañ lay laaj mënuñ ci moom dara. yaa ngi dégg bu fekkente ni defut dara mënuñ ci moom tous wallaay dëgg la donc nag na demee esprit boobu quoi mais maanaam esprit bi mu nekk nii day ñaawloo xelu nit ñi d'accord donc wartoon a nekk fii quoi man su ma doon moom vidéo bi du ma ko def vidéo bi mu def nii jarutoon mu koy def woo nañ ko am na ñoo xam ne ay jege naa leen peut-être mën na leen a wax ne leen léegi waaye man duma ci dara daan dinaa dem wuy ji nga bàyyi fi ñoo xamante ni peut-être après boo demee wàccal nga leen loo xamante ni bi buñ ñëwee après bu dee leneen am na loo xamante bi nuru na li nga xam ne moom lay njort ñooñu génn wax ko daan ne moom de waxoon nañu lii ak lii ak lii ak lii mais jàpp ma ni woo nañ la rek nga jàpp ni son bi ab son de yaa waru ko faale son bu Wakaam ak son Parcelles ak yem de buñ la wooyee rek demal nga wuy ji patriote yi maa leen dugal Pastef yooyu Pastef moom ñëpp a dugal seen bopp ndax boo bëgg a dugal nit te bëggut a dugg du dugg non bu sujet bi jeex Pastef mënoo faa dugal ko bëggut a dugg xam nga nag ñu bëgg naan ñu bari maa leen convaincre pour ñu dugg si projet bi Sonko leen convaincre Sonko fii projet bi ku si dugg Sonko la convaincre kenn convaincre kenn damaa bëgg nit ñi xam ko non man waxuma moom nit ñi koy wax daa bari da ngay gis ku toog naan man Pastef li ma fa dugal si nit man ay nit dañu may woo sax dama ko wax naan dugal naa fa nit ñu bari. gars yi nee na Assane lu la waa ji def. waa ji di sama xarit la mën naa am sax mu woo ma nii bala maa pare sama xarit la de moo tax du ma ko wax dara. yow ni ngay xaritoo. na dem leeral. waa léegi yow ni ngay xaritoo. waaw na dem leeral. na dem leeral mu noppee taalaat otom dem yoonam. alaaji Assane nii lay xaritoo. ah wax dëgg yàlla sama waay la de. yow man su ma amoon jafe-jafe nii nga may def. nii mooy dimbali la bul xool soon demal wuy ji soon bi kay moo ma jaaxal.
soonu Parcelles ak soonu Kaas Thiès yam yow wuy jil rek li nga joggi wër na kay. jërëjëf demal yàlla baax na yàlla na ko yàlla sàmm. macha allah jërëjëf te pourtant di démb rek la ma envoyé audio ni ma neel Baye Assane dinaa ñëw ci 4 avril am ba. ku baax la. waaw ni ma neel Assane dinaa ñëw ci bisam biñ ko tudde mooy alaaji barke alxuraan démb bi ma estaté affaire bi dani ma neel Assane génn na ci de génn na ca lam doon wax de nee na ko baax la. non nit ku baax la kay maa bëgg mu leeral rek. alaaji barke alxuraan démb damaa estaté affaire bi mu ni ma neel Assane maa nga ca biir dinaa ma ni ñëw moom xolam ma koy tooñ. xoolal déglu drapeau Baye Assane damay ñëw ah nee dañuy dégg drapeau. nga xolam ma ko damaa tooñ Baye Assane damay ñëw xolam ma koy tooñ de. xoolal ma ko alaaji dégg xoolal ma koy tooñ waaw yenn yi xol sa xol lay tooñ da ngay topp sa xol rek ba dugg si tooxi doona. dégg nga ko fi mu fa laal Assane du nit. barkal du fi barkal démb bi muy yónnee audio bi parce que lii de Assane de kon dina ko dégg ndax la 4 avril bi kon ñun ñoo ngi lay séentu bu la waxee loolu démb kay doo ko wax tey doo ko teel a wax démb. kon su ma ko teeloon waxee doo jàngatee nii ne man defuma ko dara de. ya wër na yàlla waxuma ko dara li ma ko wax ni mooy dëgg. non mais am na yoo xam ne soxla ma la koy wax bu ma nit nee di nga ñëw non waxuma damay bàyyi rek ba bis ba ñëw ba mu non dama ni man moo tax waxuma ko dara dama ne ko mu dem mu leeral na xam ne Cheikh Omar nitam la. na dem leeral si yoon bu si taqee mu wax la mu si taq bu si taqut mu set wecci mais projet bee loolu garaaw moo projet bi jotewuñ dara. d'accord yàlla bari na sutura na góorgóorlu rek nit ku baax la.